dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yàlla yàlla def jàmm wasalaam. salaatu ala nabi lay laaj lan mooy njëriñam man day lot naa ci wax njëriñu salaatu ala nabi man sama bopp lot naa ci guddi gi xat na ci wax njëriñu salaatu ala nabi dana la doy rek nga xam ne ku la gën a bàyyi salaatu ala nabi jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doy na rek nga xam ne am na ci gaay yi yàlla yi ñoo xam ne bi leen gis yonente bi tëyee gis ci zahir laa di wax ak moom ñii juróom fukki junni salaatu ala nabi lañ daan def par bis ba gis ko jaxal ñii fanweeri junni ba gis ko jaxal mooy ñi gën a néew waaye li gën a gàtt mooy nañ ko gën a barele yonent bi di la gën a sopp suñu borom di la gën a sopp salaatu ala nabi day barkeel dundu nit te barkeem day sax ba ci sa njaboot salaatu ala nabi ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yàlla ci jaam ñi àgg ci suñu borom la mu gën a sopp ci la gën a gaaw mooy salaatu ala nabi sëñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne Limaam Sanusi wax na ne salaatu ala nabi rek la nit mën a jàpp ba àgg ci yàlla te amuloo sëriñ te doo am sëriñ kon salaatu ala nabi du foor salaatu ala nabi dana jàpp ngir jéggi siraat booy jéggi siraat xam ngeen ni jéggi siraat jaar ñi ci rawante lañ ñi ci ëppalante ñi ci rawante lañ ñi nga xam ne dañoo amee ay ton ci bàkkaar ñi di ko diri ànd ak moom jàppandu léeg-léeg seen loxo rëcc ñu jàppat mu des tànk yi wala tànk yi rëcc loxo yi safara yi di leen xoyam di taal seen karaw ak ñi nga xam ne dañoo daal ne xel ci jéggi siraat ak ñi nga xam ne bu ñu jubee siraat ñi ko waxee jizya mu'min fa inna nuura wajhika yutfi'u naari aw yutfi'u am ci julliti yàlla ñi way gëm ñoo xam ne seen leer ngëm àgg na ci bu ñu nee jàkk siraat ngir war a jàll siraat daf leen di wax ne yow aji gëm di gaawal sa leeri xar kanam yi kat day fay sama safara wi te nag gannaaw moom salaat al nabi yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a yàlla lépp lu dul moom boo seetee Jawaahirul Maani dañu la wax ne suñu borom ci boppam tabaraka wa taala boo bëggee gën a gaaw a am ngërëmam saxoon salaatu ala nabi saxoon salaatu ala nabi da tax duñ la bindal ci bàkkaar dana teg musibay adduna ak musibay àllaaxira dana barkeel dundu nit ki dana ko ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bis bu dul bisu ajjuma ak guddi ajjuma malaayika mooy toog ci sama bopp bu diw jullee ci man benn yoon mu xamal ma ko ma julli ci moom fukki yoon bu jullee ci man fukki yoon ma julli ci moom téeméer yoon bu jullee ci man téeméer ma julli ci moom ila axiri ba rek ma julli ci yow nag sa yaram dana araamal safara lu dul guddi ajjuma ak bisu ajjuma moom bu nit ki jullee ci moom moo koy déggal boppam julli ci kooka bu ngeen seet wala na ci bari julli ci yonent allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim rawatina bisu ajjuma ndax sallallahu alayhi wa sallam fépp soo xamee ne nit julli na ci moom am na malaayika mu toog ci boppam daf koy yëgal ne ko diw julli na ci yow bu ko defee ma dal di julli ci moom bu yonent bi jullee ci moom suñu borom dana ànd ak malaayikaam julli ci moom benn yoon boo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom dana julli ci yow fukki yoon boo jullee ci yow fukki yoon ñu julli ci yow téeméer boo jullee ci moom téeméer ñu julli ci yow junni te kon sa yaram dana araam safara te nee ñu képp koo xam ne julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñetti fukki yoon suñu borom dana la jéggal bakkaaru juróom-ñetti fukki at dañ ne sallallahu alayhi wa sallam nan la ñuy jullee ci yow mu ne da nga naan allahumma salli ala muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi mu ne am na ñeneen ñaari baat ñoo xam ne ñu woyof la ci lamiñ te diis nañu lool te bu keroog bi bu ñuy peese jëf yi te ñaari baat la ñoo xam ne yàlla sopp na leen lool mooy subhanallahi wa bi amdihi subhanallahi al azim jéggulu kon ak wax baat yooyu day far ay bàkkaar te sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne ñéet nga fàttali ko yàlla da jooy say dëkk yi ne rangooy ngir fàttali ko yàlla rek sa yaram dana araam safara يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله محمد